sa loxo set sa lépp set bul nuyu kenn bul lëng kenn bul génne kese ndax bëgg a génn bul sëkkat fépp fu jege kenn sëkkat fee bopp buy métti njëkk a feeñ soj problème mu nooy senn sa bakkeen sëkkat fee but buy métti malaise feeñ du rey nit ku ñuul si ñu xamul dëgg ak feen sa loxo set sa doom yi set bul nuyu kenn bul lëng kenn bul génne kese ndax bëgg a génn bul sëkkat fépp fu jege kenn sa loxo set sa lépp set bul nuyu kenn bul lëng kenn bul génne kese ndax bëgg génn xeex ak coronavirus microbe jàngoro la dunit àdduna nekk ci combat du gis ku muy xeexal niro naag grippe nañ éviter contact physique xajul Grand Yoff Colobane Pikine tax ba ñu annulé programme yu siw tax ba ñu foog ne adunaay tukki médecin sonn na ci li amul vaccin ordonnance tamit mu ngi rey day toroxal nit yi bu ñu toogee dina bëri ay victime seet ci sa askan seet ci sa bopp tëju te bañ a seet ci sa mbokk julli sa makkaan mees ci la bokk xeex ko mu jeex mbir yëpp mën a dox masque saabu antiseptique raxasu sangu daal di set wécc dal muñ bañ lu mel ni des fii gën di ñaante jàmm day bëgg